Donc je dis, avec tout ce qui s'entoure autour de Fulbert Sambou, je crois que n'importe qui d'entre nous qui est sénégalais, je n'ai pas dit qui est militaire, je n'ai pas dit qui est civil, je n'ai pas dit qui est militaire, qui est autre chose, mais n'importe qui d'entre nous qui est humain doit supporter cette cause. Nous, on est meurtris. On est vraiment désolé de ce qui s'est passé. Parce que quand on demande lumière, c'est parce que nous, la classe 98, j'ai bien dit la classe 98, il y en a parmi nous qui sont jusqu'à présent en service. On les a épargnés parce qu'ils sont en service. On ne veut pas entacher leur parcours. Ils sont encore sous les couleurs. On les respecte. Donc pour cela, nous demandons une lumière pour la disparition de notre classe. Loolu la ñuy ñaan. Donc ñi nga xam ne aussi ñu leeral seen xel yi wala ñu indiwaat leen tuuti taarix. Je ne peux pas concevoir un militaire toog naan moroomu militaire am lan ngeen doon toog ba heure bii ngeen di doog a manifester wu. C'est mal nous connaître. Durant l'enterrement de Fulbert Sambou, le jour de son enterrement, on était présents. Quand la presse a demandé à nous interviewer, quelques minutes après, nous avons un message comme quoi que nous avons parce qu'on a reçu des ordres venant de nos supérieurs de nous dire que Kabi, vous êtes quoi? On a fait un jour de décès. Vous faites que nous avons une décision pour commencer à yëngal gaal gi. Defe naa kon kenn warul toog tey di doog a naan lan la ñuy toog ba xaar bi heure bi ñu bëri ñemewuñu si woon wax boobu ba léegi lu tax parce que dañ leen xoxataloon ñi nga xam ne ñoom ñooy chefu Fulbert Sambou ñu ngi jàpp ne xëy ne am na loo xam ne ñoom ñi mu ñëw si woon yooyu yàbbi parce que dañ leen xoxataloon parce que état bi fi nekkoon état bandi la te état bandi buy diriger ay nit da si am ñoo xam ne bu ñu leen xoxatalee il faut ñoom ñu dellu ginnaaw pour mieux se préparer. Nous on est très bien disciplinés dañoo jaar armée jaar si formation jaar si lu metti Bango la directement suñu famille kenn gisuñu ñun bi ñu jógee Bango nous sommes le seul contingent bi nga xam ne jógee na Bango famille am gisu ko tegu ko bët ñu jógee noonu dem guerre ji kon on a servi Fulbert Sambou a servi. Képp ku jógee Bango da ngay def 3 mois de formation ou quelques mois de formation ñu dox la congé nga dem seeti sa famille ñu doog la yóbbu feneen ñun yóbbu nañu si àll bi am na ñoo xam am nañu 2 ans si àll bi pas vu leur famille am na ñoo xam ne fa la ñuy jaaree seen tënk bi ñu duggee Bango la leen seen famille gëj a gis parce que sa àll ba diggante Casamance ak Guinée-Bissau foofu la ñuy yem. On a servi notre pays. Fulbert Sambou a servi son pays. Donc la mort de Fulbert Sambou, voilà la disparition de Fulbert Sambou. C'est inadmissible. Fulbert Sambou a fait bail njobot, te njobot gu sew la fi bail. Da fait bail soxna, te jigen la, te elle est impuissante face à cette situation. Kan mo len wara dimbali tay. Donc am nañ ci yaakar ci ñi nga xamné tay ñom ñoo ñëw tay jël nguur gi président Diomaye le premier ministre Ousmane Sonko. Donc on vous lance un appel pour le cas de notre classe Fulbert Sambou. Si on parle de Fulbert Sambou, on parle de Didier Badji. Mais nous sommes la classe de Fulbert Sambou. Donc nous représentons Fulbert Sambou. S'il y a lumière sur Fulbert Sambou, il y aura forcément lumière sur Didier Badji. La classe de Didier Badji. C'est la classe de Fulbert Sambou. Nous avons de demander lumière pour leur classe. La classe de Didier Badji. Faites le même comme la classe 98 l'a fait. C'est ce que nous demandons. Demandez-nous à ce que lan la ñuy wut wutuñu ci dara ñun ñooy bàyyi suñu liggéey pour lii ñun ñooy jël suñu xaalis di ko ci def pour lii xaaruñu ci benn gain de cause classe moo ñu yëngal deret moo ñu yëngal loolu moo waral suñu teewaay moo waral suñuy déplacement
ñu xamal leen ne nag xoxotal yëngaluñu ñi ngeen di yebal ñuy ñëw si ñun si suñuy réunion et tout on les a ciblés mais dañ leen lijjantiwul nous sommes très bien formés ñi ngeen di yebal ñoo leen ëpp formation foofu toute l'armée à l'unanimité xam nañu ne la classe 98 ay militaires lañu ay jàmbaar lañu donc ñun amuñu lu ñuy ragal si loolu donc nous disons merci à tout le monde merci à vous la presse d'avoir répondu présent merci à la classe 98 merci à nos invités Abakara merci à toi. Justice pour Fulbert Sambou. Justice pour Fulbert Sambou.